Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki kii doon bi ma leen nuyu di leen ziar bu baax a baax yéen baal ak ñëpp ñaan yàlla suñu borom bëri jéggal di leen ndokkalaay bu baax ci jotaay bu tedd yi nga xam ne miin nañ ko di jotaay boo xam ne kat baaxoon nañ ko amal sax àllarba ci waxtu wi li tax ñu ngi dajale du dara lu dul mooy ngir tàggatu ci xam-xam bi nga xam ne mooy ngir nafar daal mooy xam-xam bi nga xam ne lañ jàng pour nafarante suñu biir xam-xam ni day baax ku ko bëgg rek ñu ba ñàkk ngay ànd di nafar ñu ne bàyyi li nga jàng def lépp weesu jotaay bokk na ay njëriñam mooy dañuy dimbali ngir ñu mën a nafar xam-xam bi nga xam ne ci laaj yi nga xam ne moom laajal suñu biir nekk jotaay boo xam ne kat bokk na ci njëriñam mooy dañ ci jaare tamit ngir di tàggatu wala ci na waxtaan ñu génn xam-xam bi yoo xam ne moo nekk ci bu lañ koo génn bokk na ci ay njëriñam te comme ñu dundeen bi jàll tamit nekk jotaay boo xam ne kat dañ ci jaar tamit dañ ci jaare ngir mën a nattu suñu bopp ngir natt sa bopp ci xam-xam bi nga jàng ngir natt nga xam li ngay arrêté ndax mi ngi dugg wala dugg dañ ci jaar loolu bokk na ay njëriñam nekk jotaay bu am solo lu baax ni soo gën koo fonkaat bu baax rek nekk jotaay boo xam ne comme miin nañ ko ni ñu ko baaxoo defee saa buñ dajee fii ñu ko daan séddale ñaari xaaj xaaj bu njëkk bi ñu dalal benn mbokk ci ñun tànnal ko benn thème boo defee mu indi ko waxtaane ko boo defee ñu mën cee jëriñ boo defee ginnaaw bu daanee la rek ñu daal si beneen xaaj bi ci des mooy jàllale laaj yi parce que mooy laaj yi nga xam ne mbokk yi ñoo ko laaj ni képp koo xam ne am na laaj bu la jaaxal rek boo ko laajee incha allah fii kii waxtaan bu jaar bu paree rek bu ñu gaaral laaj bi bu ko jàllalee képp koo xam ne am na ci studio bu ko defee bu ko joxee dañ ci mën a gindi di soññee rek ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax ñu ko fonkat di teel a ñëw di bàyyi xel tamit fonk laaj yi mooy li ñu di laaj di wax ne laaj moom daal ñett la nekkul ne saa boo xam ne amoo loo xamul rek xaw loolu nga war laaj ñett xeet laaj yi moo am na loo xam ne xamoo ko bëgg ñu leeral la ko bu ko defee loolu fekkee am nga lu mel noonu nga laaj ko indi fekkee gis nga ba gis ne la amul dara loo xamul loo xam ne am loo lënt loo xam ne mën nga laaj waaye comme nga laaj loo xam ne wóor na xam nga ko bu ko defee nag ngir du yor yaa ci waaye ngir jubloo jariñ ñi nga xam ne xamuñu ko bu ko defee bu ñu ko gaaralee ñoo xam ne xamuñu ko danañ ci mën a xam wala am benn laaj bi des laaj boo xam ne yow xamoon nga ko wala xam ne daa des mu desee bu ko defee nga laaj ko bu ko defee ku la ci gën a yaatal rek am public bu ñu ko gaaralee bu ko defee bu tontoo lañ ci xamoon xam-xam bi gën a yokk ngeen ci gën a defee daal ñu gën koo fonkaat bu baax rek bañ ne daal bañ a def ne daal laaj bi mu xamul rek man daal lu mu amul lu ma nëbb ci ma jàng rek du ñu laaj bu dee amaana boo laajee doonte xam nga ko mën ngaa jëriñ yoo xam ne xamu ko woon bu ko defee bu ñu ko gaaralee fii bu defee ñu gën a gudd rek jox suñu Baye Sidi mel na tey suñu Baye Sidi mi nga xam ne moom mooy jëwriñ moom mooy suñu kilifa moom moo war a indi thème bi ñu tànn nag war ko waxtaan ak ñun mi aju ci aay suñu borom bii di wax ci suuratul Nabay ne jàngal nan na wa subaata ci aay boobu ci la war a ñëw ñun defal ñu ci waxtaan incha allah ñu lay si أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وحسن قديمه وأمته وسلم تسليما mbokki jamiya bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel ci njataay bu mag bu tëdd bu sell bi di jataay bu fàttalante waaye di jataayu jëriñante jataayu yokkante
bokk ci jotaay yi gën a ëpp solo ci mboolem jotaay yi nga xam ne dañ koy teewee ñu ngi leen ci ñaax bu baax ñu gën koo fonk gën koo jox yitte saa bu waxtu jotee rek luñ mënoon a jàpp ñu bàyyi ko ñëw xam ne duñ ko rëccu. gannaaw nuyoo bi ak ziar bi ak ndokkel gi ñu del siwaat rek comme ni ko sëñ Mbaye Dieng waxe chaque àllarba ñu tànn benn mbokk mu jàllale benn mawdu ngir rek ak fàttalante tey nag yàlla dogal na ñun lañ tànnoon ngir ñu joxe mawdu bi ci dimbali ko suñu borom subhanahu wa taala mu kàttanal ñu dëgëral ñu ba li nga xam ne moom lañ gëstu ñu jàllale ko comme niñ ko bëgg a jàllale képp ku toog ci jotaay bi daal ci jëriñu incha allahu taala noonu lañ ko gannaaw loolu mbokk yi ñu présenté leen suñu mawdu tey thème bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane dañ koy tënk ci benn laayab alquran borom bi subhanahu wa taala di wax naan wa ja'alna nawmakum subata ci beneen barab wa huwa allazi ja'ala lakum al-layla libasa wan nawma subata kon laaya jooju ci lañ bëgg a def ak taxaw seetlu ndax day laaya joo xam ne gàtt na lool waaye dambe ma xanaa boo xam ne bari na lool tey nag dañoo fas yéene ñëw tinki ko suñ kamtalaay kàttan li ñu ci gëstu ngir ñu bokk koog yéen kon tey laay yi ñu bëgg a waxtaane mooy wa ja'alna nawmakum subata awqaatul munasib lin nawmi ana yan waxtu mooy yi nga xam ne moo munasaba maanaam moo méngoo ci nit ki di ca dàkk nelaw ndax am na waxtu yoo xam ne taamu woon ko koy nelaw ndax lan mën na laa sax jural jafe-jafe yow mi nga xam ne yaa koy def loolu mooy sunu juróomeelu tomb juróom-benneelu tomb bi danañ ci wax maanaam doomu aadama bi ana ñaata waxtu moo jaadu ci moom mu di ko nelaw loolu nag dana tënku ci aasi ki nekk mag ak ki nga xamante ne waxambaana la ak ki nga xamante ne mag la ku ci nekk limité na la ñu la li mënut a ñàkk daal nga mën koo nelaw nangami waxtu la loolu danañ ci ñëw mooy juróom-benneel juróom-ñaareel bi dana ñëw wax nit ki bu bëggee nelaw naka la war a waaje isti'daad nelaw dañ ko war a waaj yu caageen da ngay jekk-jekk rek tëdd déedéet am na yoo war a jiital balaa ngay nelaw yooyu danañ ci ñëw ak nit ki buy nelaw ban façon nelaw yi ni la war a nelawee ban façon nelaw yi ndax nelaw moom di caageen di ngay ñëw rek lal bi yàpp rek nga ne ca faax déedéet dafa am façon tëddin boo xam ne moom nga war a tëdd te loolu lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na buñ ñëwee ci juróom-ñetteelu tomb bi danañu leeral nit ki bu nelawee ba noppi lan lañ ko sant ndax boo nelawee ba yow dangaa war a jekk-jekk rek na bëreet dem li jënd sa bopp déedéet nit ki buñ ko yeewee ne ko jugal masalan tey bu ñettee njël am na noo war a def yooyu danañ ci ñëw juróom-ñeenteel tomb bi dana ñëw ci maanaam nelaw ana yan njëriñ la am kat loo gis lu ne rek du ñàkk mos yàlla def ci njëriñ nelaw am na njëriñ danañ ci ñëw fukkeel ba xam naa ci lañ koy tëjee danañ wax nelaw ana yan loraange yan danger moo ci nekk ndax kat nelaw daa bokk ci li nga xamante ne daa am njëriñ am lor kon niñ leen xamalee njëriñ yi kasaalika noonu la ñu wëlbati ko xamal leen lor yi nga xam ne moo ci nekk ngir ñu mën ko wattandiku kon daal suñu Maodo tey fukki tomb yi ci lañ ko tënk xam naa tey moom boobu danañ siif ci waxtu bi yaakaar naa lii moom dafa xaw a sakkan tuuti moo tax kon ñu ngi ñaan yàlla dëgëral ñu ba benn bu ci nekk rek ñu leeral ko kenn ñu jaadoo bu ñëwee ci première tomb bi ana ban sabab moo tax borom bi subhaanahu wa taala wàcce laaya yi buñ demee ci suratu naba mooy amma yatasaaluun ani naba'il azim saar bi dafa am lu ko tax a wàcc contexte bu ko tax a wàcc ni ma leen ko waxee woon alquran
suñ borom ni mu ko programmé mooy day wàcc ngir topp xew-xew yi lu xew rek yàlla wàcc laaye ne lii kat bu xewee nangam ak nangam ak nangam dañoo wax ne ku faaru Makka yi yéefari Makka yi dañoo amoon benn jilsa maanaam benn jataay ba nag dañ doon werante waaw bis bi nga xam ne yàlla mi ngi koy wax mooy bis pénc naan bu ñëwee dana dekkal gaay yeeg dana leen xisaab ak laaj réglé leen ci leen doon werante daal ñii ne loolu de dëgg la ñii ne du dëgg ñii buñ waxee ba teg seeni firnde ñooy daaj na déedéet kon ci loolu lañ maanaam dañ leen discuter ndax bis pénc luy am la wala du am doomu aadama naka lay faatoo ñu suul ko ba ay yaxam funux yàlla ñëw composé waat yax yi déclaré ko waaw loolu la naka la mën a nekk ci loolu doon discuter suñ borom wàcce saar bi amma yatasaaluna ci lan ngeen ne laajante anin naba'il azim mooy ci xibaar bu màgg ba mooy bis penc alladhi hum fii muxtalifun ndax kat yéen a ngi ciy wute suñ borom ne leen kalla sa ya'lamun kalla mooy jaaju leen deltu leen gannaaw ci bis bi nga xamante ne bis la buy am ba noppi ngeen bu ko weddi sa ya'lamun bis la boo xamante ne moom balaa yàgg rek dana teew ci seen kanam te su boobaa yàlla dana leen régler kon sabab bi moo tax suñ borom wàccee saar bi ginnaaw bi mu leen waxee ne leen bis penc kat bis la buy ñëw ci la leen tëralal ay mbir yoo xam ne kat ku ko man wax dëgg yàlla tëlewul nit ku faatu ba ñu rob ko ñu dekkalaat ko ndax ci la leen wax ne leen alam naj'alil arda mihaada yàlla mi nga xam ne moo def suuf mu nekk mihaad maanaam mu mel ab lal wal jibaal awtaada ba noppi mu jël ay doj samp ko ci suuf ngir lan mu dëgëral ko ba boo leen dox suuf si di baaje ndax tey li jaadu woon mu ngay dox ci suuf si muy baaje def nii waaye boo xoolee suuf si ne dégg dafa am ay kii yoo xam ne moo ko téye ay doj yàlla ne leen waaw ku man lii est-ce que dana tële bis penc ba ñëw mu dekkil leen déedéet tontu li mooy déedéet mu continuer waxalax naa ko moo aswaaja waaye di leen fàttali ba tey yàlla li mu karee ndax kat benn bakkan mu bind ci ay bakkan yu baree bari suñ maam aadama la suñ borom bind xawaa ci moom faru càmmoñ gi dem ba jebil ca ñu baree bari wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa kon loolu daa bokk ci miracle yi ndax benn bakkan dong la woon yàlla dem ba créé ci ay milliards doomu aadama ku man loolu est-ce que tële na bis penc ñëw mu dekkal leen kon yàlla mi ngi leen di jóor ay question yoo xam ne daf leen di wedam loo da leen di gàgganti kat ci munaqasa bi nga xam ne ci lañ nekk waaye nag wa ja'alnaa nawmakum subaatan laay yooyu moo ñu tax a jóg yàlla ba tey posé leen question na leen xanaa du man yàlla man maa def nelaw mu doon loo xamante ne dafa leen di tàggale seeni coono yàlla mi man loolu est-ce que dana tële bis penc ñëw mu dekkil leen tontu li mooy kay ki man loolu man na lu raw dekkil doomu aadama ndax suñu borom nee na dekkil gi mu leen di dekkil moo gën a yomb ci moom ndax yaakaar naa dañ naan dépanner moo gën a yomb nga créer dara tey oto bi yàqu nga ñëw tàqale ba defar ko moo gën a yomb créer oto ndax boo bëggoon a créer oto lu ne nga ko soxla mais dépanner moom da ngay ñëw tàqale fii li wala nga am loo laaj fi alma weñ sàngam ñëw rek nga def nii faru mu continue kon loolu yaakaar naa ku ne mën na ko kon day mel ne leeral na laay ji lan moo ko tax a wàcc xew-xew boobu moo ko tax a wàcc ba tey yàlla continue na ci yeneen waaye ñu ñëw ci laay jooju rek nga xam ne moo ñu taxoon maanaa laay ji mooy lan wa ja'alnaa nawmakum subaatan suñu borom nee na def naa nelaw mu doon loo xamante ne da ngeen ciy mën a jaare mën a noppal seen yaram waaye mën a noppal seen xel kon loolu mooy secret boobu la yàlla def ci nelaw kon loolu mooy suñu première tombe bu ñëwee ci deuxième tombe bi nelaw buñ ko waxee ci loxa maanaam jëmmi baat bi lu muy tekki ndax arab baat bu mu jëfandikoo rek jombul ne am na lu mu ca namm ngi ne baatu an nawmu mi nga bàyyi ko ci naama fi'lu maadi ñu jàng naxu yanaamu mooy mudaari' bi nawman mooy masdar bi kon masdar la boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci naama
baat bi lu muy tekki bu ñu waxee an-nawm lughatan mooy lan mooy faqdul ihsaas az-zahiri mooy ñàkk yëg-yëg loolu mooy nelaw bu ñu la laajee lan mooy nelaw mooy nit ki daal ñàkk na ak yëg-yëgam amatoo benn yëg-yëg yenn saa yi gis koo xamante ne day nelaw benn waaye ñëw lam poosam fekk fa xaalis wala dara jël ko bu yeewoo du xam kan moo ko jël ndax lan yëg-yëg bi moo fi nekkatu yenn saa yi sax ci sa biir nelaw nit mën naa ñëw wax ak yow ba àggal nga jëflanteeg moom jox ma naa nga jox ko nga gis ko nii waaye boo xëyee suba yow bul la koy nettali da lay jaaxas ana sama yëf ya kon yow laa ko joxoon man da xawma ci dara ndax lan yëg-yëg bi moo fa nekkatul kon bu ñu waxee an-nawm mooy faqdul ihsaas az-zahiri mooy ñàkk yëg-yëg buñ ko waxee ci istilaahan ba tey duñ soree nga xamante ne maanaam ci nelaw yooyu sax nit ki dafay am as-sakina li ñu tudde dal du am benn activité boo xam ne da koy def ci bitti gi waaye buñ ko waxee ci istilaahan moom mooy mbirum tabi'a la maanaam yàlla moo ko mooñaale doomu aadama nga xam ne danga cey jaare ngir lan mën a noppal sa yaram waaye mën a noppal sa xel kon bu ñu waxee baatu an-nawm loolu lay tekki ñetteel tomb bi ñu def benn taxaw seetlu ci borom bi subhaanahu wa ta'ala def bi ñu def nelaw mu nekk miracle ndax bu ñu demee ci suuratu Ruum suñ borom toftale na fa juróom benn yoo xam ne yëpp ay miracle yoo xam ne nit ki mën na cee jaare xam yooyu ba ci njëkk dafa wax ne wa min ayatihi an xalaqakum min turabin summa ida antum basharun tadbashirun suñu borom nee na bokk na ci ay miracle mooy def leen a bind min turab ci suuf la leen bind sunu maam Adama moom lañ bindee ci suuf waaye ñu toppaat ci ginnaawam yàlla bind leen min ma'in mahin wa bada'a xalqal insaana min tiin summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin kon day mel ne loolu miracle la boo xam ne nit ki mën na cee jaare xam dëgg-dëgg suñu borom subhanahu wa ta'ala ñaareel ba mu wax ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaja yàlla de ci mbaaxam dafa bokk ci ay miracle am an xalaqa lakum min anfusikum azwaja yàlla moo leen créé soxna soo xamante ne ci yéen la bàyyi ko yéen nit ndax suñu maam Adama ci moom ci jëmmam yi ci faaru càmmoñam ci la suñu borom ci la créé soxna kon day mel ne dañuy wax ne li tax nit mënut a ñàkk soxna mooy lan li tax maanaam góor mënut a ñàkk soxna jigéen tamit mënut a ñàkk góor mooy lan jigéen dafa am loo xamante ne ci góor la bàyyi ko moo tax ci moom lay mën a mottali ko kon day mel ne góor goo gis am na lu manqué lam manqué nag ci jigéen la nekk moo waral lislaam ne la demal nga dem soxna moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit bu takkee soxnaam rek day mel ne genn wàllu diine mat na sëkk kon nag na ragal yàlla genn wàllu jëf des moo tax suñu borom daal di daaf ci laay yi ne li taskunu ilayha ndax kat loolu moo lay may nga mën a am li ñu tuddee sakina maanaam dalug biir ak dalug biti bokk na ci miracle yooyu borom bi subhanahu wa ta'ala ne wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwanikum bokk na ci miracle yi mooy yàlla bind gi mu bind asamaan ak bind gi mu bind suuf waaye tamit wutale seeni làmmiñ ñii la ñuy wax ak ñii la ñuy wax bokkuñu ñii ñi ngi làkk ay tubaab ñii ñi ngi làkk ay séeréer ñii di làkk ay pulaar ñii di làkk ay soose loolu daa bokk ci miracle yi yenn saa ay nga gis mbooloo nekk ci bitaay ku nekk la ngay wax ak bokkut ak sa morom li wax loolu miracle la ba tey suñu borom subhanahu wa ta'ala mi ngi wax ci miracle yooyu mu ne wa min ayatihi yurikumul barqa bokk na ci kéemaane suñu borom yi mooy moo leen wan al barqa mooy melax jamonoy nawet bu xiinee bay taw nga gis melax yi ni muy rayee nga xam ne yurikumul barqa xawfan wa tamaa melax moom saa bu ne rayee rek da nga ca am ñaar yaa ngi ragal waaye tamit yaa ngi xeemeem taw boo xamante ne mooy wàcc yi gannaaw waaye yaa ngi ragal melax yenn saa bu commencé melax rek gaa yi daw dugg ci biir néeg yi loolu bokk na ci miracle bi bokk na ci miracle yi mooy wa min ayatihi an taqumu as-samaa'u wal ardu bi amrihi suñu borom nee na bokk na ci ay miracle mooy téye gi mu téye asamaan ak suuf asamaan yàllaa ko téye ndax amul ay poto yoo xam ne moo ko téye ñu koy mën a gis bi ghayri amadin tarawnaha
miracle yooyu bañ tax a jóg nag mooy wa min ayaati manam borom bi nee na damaa def nelaw mu bokk ci miracle yi nelaw amul sikki ne miracle yow loo xamante ne mënoo koo gis mënoo koo teg loxo maanaam looy sentir la rek benn waaye di bëgg nelaw ngi ñëw may leen ma tuuti dama mi ngi nii di ñëw maa ngi nii di ko gis déedéet nelaw moom da ngay jekk-jekk rek na la sim gars yi yenn saa yi gars yi bu ñu toogee di waxtaan di waaj a tëdd gars yi dañuy départ loolu duñu yëgoonte woon sax yenn saa yi ne diw saa yi ne xiim ne diw fekkee ne gars yi départ na yow yaa ci des kon loolu dafa bokk ci miracle yi nelaw da ngay jékki-jékki rek mu nërmeel la waaye doo ci am benn yëg-yëg kon loolu miracle la boo xamante ne war nañ koy bàyyi xel. bu ñëwee ci beneen tomb bi mooy ñeenteel bi suñu Boroom subhaanahu wa taala jël gi muy jël nelaw di ko nuróoleeg dee loolu tamit ñu def ci benn taxaw seetlu ndax dañ naan mawtul asxar dafa am ak mawtul akbar dee gi gën a màgg ak dee gu ndaw ji dee gi gën a màgg mooy lan suñu borom tàqale ruu nit gi ak yaramam loolu ku ko yàlla def rek yow moom yaa ngi ci al mawtul akbar mawtul asxar nag mooy nelaw nit ki nelaw moom mi ngi ci dee gu ndaw li tax ñu leen di nuróole ñoom ñaar mooy maanaam ki nga xamante ne daa faatu moo ki dee dañoo xaw a nuroo maanaam ki faatu ak ki nelaw dañoo xaw a nuroo léegi-léegi sax boo gisee benn waay bu tëdd benn waay bu mën a nelaw nelaw nekk ci digg daal yi sàngu mbalaanam da nga naan waaye sëñ yéen kii xanaa néew bu ñu waaj jullee la waaye dañoo nuroo boo xoolee seen forme bi ak ni ñu def nga xam ne moom danaan teg li leen différence mooy noyyi gi rek noyyi gi deme ko ñëw mais daanaka boo xoolee dara wutalul la moo tax borom bi wax ne wa huwa allazi yatawaffaakum bil layli wan nahaar kon yàlla moo leen rey ci guddi gi waaye rey leen ci bëccëg kon day mel ne guddi bu jotee yàlla day rey ñëpp képp kuy nelaw yow yàlla dalaa rey bu defee bu ñu ñëwee ba fajar nag mu daal lay dekkalaat waaw loolu dafa am lu muy junj mooy lan bis penc lay junj moo tax ñi am xel danañ xam ne kat dekki day mel ne bu guddi jotee yàlla daa tukkal adduna bi ñëpp dañuy nelaw mais bu fajar jotee nag ba yeetekat bi jug yeete maanaam loolu misaalum bis penc da bis penc bu ñu demee ba yàlla ne ayo dekki bu ñu walee boftu gi wàllu ñaareel ñëpp jug kon loolu li muy misaal mooy bis penc bu ñu jugee nag ku nekk sa bopp nga tax fajar gi bu ñu jugee kenn talul kenn bis penc tamit noonu la mel ku nekk rek noo li jëndee sa bopp rek wala fajar moom gars yi bu ñu jugee fan lañ jëm basé ko ku fa njëkk pot ba ngay jël da ngay sël ba pare door a jox kenn boo yore sa satala wanag wa tamit kenn du mayante dara loolu day mandargaal day maanaam day junj bis penc kon nañu gis nga baat bi yàlla jëfandikoo ko mooy ray moo wala si yaraw faakum yàlla moo leen ray kon da koo nuróo leeg dee ci beneen laaya suñ borom mi ngi wax naan allahu yatawaffal anfusa hiina mawtiha yàlla mooy ki nga xam ne mooy rey bakkan waxtu wa nga xamante ne dana faat boobu mooy al mawtul akbar képp ko faat yàlla la rey benn waaye daa jël paaka jam kenn nit ñu ne diwo ko rey de dëgg la diwo ko rey waaye ca dëgg réew ko de yàllaa ko rey jaare ko ci moom dégg nga kon yàlla saxal na loolu fii allahu yatawaffal anfusa hiina mawtiha waa ji tey daa naan ndox moo xamante ne dañ ko posone ne moom ndox maa ko rey xaqiiqatan ndox mi réew ko de yàllaa ko rey dégg nga waaye suñ borom tekki ne wallati lam tamut fi manaamiha ki nga xamante ni da doon nelaw yàlla rey na ko de waaye bu fekkente ne yàlla delloowaat na ak ruuwam muy dundal kooku moom yàlla da koo muñal mooy wallati lam tamut fi manaamiha fa yumsiku allati qada alayha al mawta wa yursilu ukhra ila ajalin musamma maanaam gis nga guddi gi buñ tëddee di nelaw ñi nga xam ne yàlla namm na leen a rey ak ñi nga xam ne namu leen a rey day mel ne ñoom seen ruu yi dañoo dajee ruu yi buñ dajee nag ñi nga xam ne yàlla namul ñu yow da koy téye fa yumsiku allati qada alayha al mawt ñi seen àpp jot moo waral tey nga benn waay reer ba suur tëdd nelaw maanaam daal fay jaaraale yeewuwaale yowmal xiyam mun di daa tëdd yeewuwul fekk na ruuga yàllaa ko téye
mais ñi yàlla namm seen dund continue da leen joxaat seen ruu mooy waral bu ñeetee fajar ruu yi delluwaat ci jëmm yi gaa yi jugaat kon yéen wa usul uxra ila ajalin musamma yàlla da leen joxaat seen ruu ndax lan diir bi ngeen war a def ci adduna jeexul kon yàllaa ngi leen di muñal xaar leen ba seen bis ba jàll. kon mbokk yi loolu bokk na ci miracle yi nga xam ne yàlla def na kon nelaw mi di cee bokk kon yàlla mi ngi jël dee mi ngi jël nelaw di ko nuróo ak dee ndax dañoo nuróo ci wàllum forme. bu ñëwee ci juróomeel tomb bi mooy yan waxtu mooy yi nga xam ne moo munaasaba maanaam moo méngoo ci wàllum nelaw ndax ni ma leen ko ji ñëwoon sànq am na waxtu yoo xam ne taamuwuñ ko cay nelaw ndax mën na laa jural problème mën na laa jural jafe-jafe. dafa am nawmu layli am nawmu nahaari nelaw guddi ak nelaw bëccëg dégg nga yenn saa nga dégg ñu koy xas benn waaye ne moom di day nelaw guddi day nelaw bëccëg ça dépend ni mu ko organiser rek nelaw bëccëg kenn ŋàññi ko danañ ci ñëw moo tax suñu borom gis nga laay jum jin jàng sànq waxu wala si yatawafaakum bil layli waaye nag wan nahaari ñaar yëpp la boole kon day mel ne ñaar yëpp mën naa nekk waaye benn bu ci nekk rek na nga coy doxe nawmu layli nee nañ moo ëpp solo ci doomu aadama te buñ la tànnloo woon ne la nga nelaw bëccëg gi kese ak nga nelaw guddi kese lan moo la gën a tànnal guddi gi ndax guddi gi moo gën a neex a nelaw ndax guddi gi maanaam jaww ji nga mën a am ak sakina gi dal gi maanaam mboolem activité doomu aadama day dal doo am noddu goy dégg mu lay dérange doo dégg riirum oto yi gaa yi fëgg bunt bi gaa yi ak ñiy woote téléphone guddi ñëpp xam nañ ne du heure woo téléphone ku la woo rek boo moytuwul xibaar la boo xamante ne moom daa mun taxaar moo tax guddi moo gën a menace ba ci wàllum nelaw bu dee bëccëg nag mën ngaa nelaw waaye nag li ñuy tuddee xaylu la maanaam mooy soo añee ba noppi mooy boo jëlee tisbaar ba noppi mën ngaa nelaw mais avant tisbaar sax mën naa nekk boo wàccee 12h30 diggante foofu yi nga xamante ne mooy diggante 1h ak yooyu heure booba de bu la neexee mën nga koo nelaw waaye daal gënul ndax yaakaar naa boo nelee ba ñu yeele da nga tardeel waa ña war a aj ndax da nga fay nekk di sëlmoo ko nangam ak li gën daal mooy bàyyi ba añ ba pare foofu nag nee nañu nelaw yi lu mu gën a néew dana baax 30 minutes donte 30 minutes sax wala 20 minutes baax na wala 15 minutes boo ko mënee saa boo añee ba noppi bala ngaa defaat dara nga for ba diggante bu toll noonu ndax loolu yeneen bi da ko daan def waaye da ko santaan ndax dane xiilu fa inna shaytaana la taxiilu na ngeen kendal ndax seytaane moom du na ngeen nelaw bëccëg ndax seytaane moom di nelaw bëccëg ndax nelaw yooyu sens bi ci nekk mooy dañoo wax ne dafay ubbi am xel sa mémoire bi da koy ubbi bu fekkee ne da ngay jàng xam-xam dana tax nga gën a mën a am ak ubbi beneen bi des mooy dafa lay dimbale ci guddi gi mën ngaa dox lu sori nelaw du la sonal mais bu fekkente ne bëccëg gi doo ci nelaw dara 22h 23h moom doo mën a continuer waaye bu fekkee ne yaa ngi nelaw bëccëg mën ngaa dem ba 1h sax yow daanaka doo soxla nelaw li la ko may mooy nelaw bëccëg gi kon loolu am na solo yan waxtu mooy yi nga xam ne taamuwuñ ku ko nelaw ñu ne mooy ginnaaw fajar moom dañuy wax ne daa bokk ci liy xañe wërsëg ku koy nelaw waaye loolu mi ngi dépendre ci jëmm ji nga xamante ne moo koy nelaw ndax bu fekkente ne yow da ngaa nekk jukkatu guddi comme tey noo ko mën a misaal ñun ñi nekk ci daara yi tey di jàngale ñu nelaw ginnaaw fajar du sikk ci ñun ndax tey da ngay yéex a tëdd daanaka fii gën jaa bari une heure la gaa yi tëdd war a jug 4h 5h nga nekk ci xale yi boo noppee yow jaadu na ci yow nga nelawaat ngir lan mën a mottali li la dese ci ay heures yoo xam ne war nga ko nelaw amma kin ngaañi mooy koo xamante ne daal guddi gi lépp da koy nelaw bu julee fajar ba noppi war a takk ay daalam dem liggéey ji di continuer waat di nelaw ba jant bi fekk ko fa kooku lañ ngaañi kooku mooy ki nga xamante ne moom loolu may def moom la ñu ciblé waaye fekkente ne ngant moo ko waral ngir ne kat sa temps ni mu demee kooku moom deesu ko ngaañi ci loolu. waxtu yi nga xamante ne des na ay ku ko nelaw mooy ginnaaw takkusaan mooy heure bii taamu woon koo koy nelaw ndax kat
nee nañu dana waral taayal. Gis nga heure bi ko nelaw boo ko yee ni muy taayal mën na laa ciibaru sax te daa bokk ci lii jur xel moo xamante ne day woyof lool sax. moo tax suñu mag ñi daan ñu yare naan na heure bi kenn du ko nelaw bu ko nelaw da ngay dof lépp rek ngir lan bëgg maanaam nit ki bàyyi ko. ni ki noonu diggante timis ak gee heure boobu sim nañ ko koy nelaw ngir ñaar danañ ko sim ngir lan boo duggee ci ay nelaw yàlla mën naa dogal géegee moom doo ko lijjanti ñàkk a joxe waxtu julli moo waral ñu la heure boobu bul ko nelaw bàyyil ba julli gee ba pare. beneen bi des mooy maa ko ci dolli mooy lan mën naa waral nga fandereer bu fekkee ne da ngaa nelaw daanaka ñu ci bare kuy ñëw de laaj reer ne ko yow xaaral ko nelaw ndax bu fekkee yaa ngi nelaw doo tal ab reer waaye boo yeewoo yow yaay gën a xiif ñëpp bu defee nag foo romb di jéem a laaj naan ndax amul des foofu kon da ngaa war a bàyyi ba julli gee ba noppi door a nelaw. kon waxtu yooyu mooy yi nga xam ne moom moo méngoo ci wàllum nelaw. bu ñëwee ci waxtu yi nga xam ne moom lañ tënk maanaam doomu aadama bi lan mooy li nga xamante ne mënut a ñàkk ci mu nelaw ko ci ay heure. bu dee xale boo xam ne mi ngi am di ko dalee 6 ans ba 12 ans maanaam juróom-benn at ba fukki at ak ñaar nee nañu daal li gën a jaaru ci mu nelaw ko mooy lan juróom-ñeenti waxtu ba fukki waxtu ak ñaar juróom-ñeenti waxtu wala fukki waxtu wala fukki waxtu ak ñaar wala fukki waxtu ak benn loolu moom baax na ci moom. bu dee jigéen ñi nga xam ne ñoom dañoo mësir ñoom moom juróom-ñaari waxtu ba juróom-ñeenti waxtu baax na ci ñoom mën nañ koo nelaw loolu dana baax ci ñoom ci bis bi. bu dee waxambaane comme ñun ñi li ko dare 13 ans ba 25 ans ci ay at juróom-ñaari waxtu ba juróom-ñeenti waxtu mën naa nekk sur na bi ngay nelaw lu toll noonu dana baax ci yow. bu dee mag ñi mooy ñi nga xamante ne ay borom ba jawlo mooy 60 ans côté yooyu mbaa lu ko yées ñooñu tamit li nga xamante ne moo gën a jaar ci ñoom ci wàllum nelaw moom mooy juróom-benn waxtu wala juróom-ñaari waxtu loolu moom baax na ci ñoom. daanaka ñoom sax boo xoolee dañuy wax ne ñoom seen i nelaw ñoom mag ñi moo gën a woyof moo tax lu yëngu rek ñu ne loola am moom seen i nelaw daanaka nelaw yu xóot moom sax duñ ko def. kon daal loolu mooy li nga xamante ne moom lañ limité ci wàllum nit ki waxtu yi mu war a nelaw. juróom-ñaareel tomb bi mooy waaw nit buy nelaw bu bëggee nelaw naka la war a waajee ndax yaakaar naa lekk bu jotee est-ce que dañuy jekk-jekk rek dugal suñu loxo ci bool yi déedéet faaw dañuy waaj danañu raxasu waaye danañu wogosu bu ñëwee ngir mën a jóg bu ñëwee ngir mën a jëpp yëf yi nelaw tamit daa am wàccaay du caagi ne da ngay bëgg nelaw rek nelaw de déedéet nelaw dafa am wàccaay ba ci njëkk boo bëggee nelaw da nga war a dem jàpp ngir nelaw loolu daa bokk ci lay musal ci seytaane ak yenn xeetu gént yu garaaw yi dana la ci aar waaye dana la ci musal kon li njëkk ci kii bëgg a nelaw mooy na dem jàpp ci yonent bi noonu la ko santaane. boo demee ba tëdd des am na askar yoo xam ne war nga koy def ngir aar sa bopp guddi moom waaw buñ demee ba suñu borom di wax yonent bi naan ko qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin iza waqab di ko muslu ci ay ñi nga xamante ne ñoom ñooy dox guddi gi mooy buñ demee ba guddi jot lépp loo xam ne xeetu ay la wa min sharri nafasaati fil uqad kon daa mel ne guddi gi ñàkkul lu ci laxas kon nag ngir nga mën a aar sa bopp ci biir ak ci biti na nga def askar yooyu bokk na ci mën ngaa jël lu mel ne ayatul kursi bala ngaa tëdd nga jàng ayatul kursi boo ko defee ñetti yoon baax na laayab amana rasulu ba tey baax na mën nga ko jàng ndax yonent bi nee na woon ku ko tëddaale yow am nga yoolu koo xam ne daa def xiyaamu layl maanaam daa naafile guddi gi lépp kon amana rasulu baax na nga jàng Ixlaas ñetti yoon boo ko mënee baax na tafali ko fii sa côté ndeyjoor côté càmmoñ ak sa dënn wala bu la neexee nga def ko nii raayoo ko
boole ko xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas yooyu yëpp ay musluwaay yoo xam ne nit ki ba lay tëdd war na ko def wa samaa'i wa taariq ba la neexee tamit mën nga koo jàng bokk na ci musluwaay laqad jaakum bokk na ci musluwaay kazalik bokk na ci ñaan yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ko mooy boo demee bay tëdd boo demee askare ba noppi na nga wax allahumma bismika amutu wa ahya yow sunu borom daal ci saw tur ci laay dunde waaye ci laay faatu kon sama dund sama faatu ci sa loxo la nekk yow yàlla kon loolu na nga ko wax allahumma bismika amutu wa ahya bala ngaa tëdd na nga ko wax nga teg ci allahumma xini azabaka yawma tab'asu ibadaka yëpp ay xeeti ñaan la yoo xamante ni boo ko waxee dina baax boo mënee def tasbih subhanallah walhamdulillah wallahu akbar benn bu ci nekk subhanallah 33 walhamdulillah 33 allahu akbar 34 yaakaar naa boo ko xoolee day mat téeméer kon yooyu yëpp ay xeeti kii la yoo xamante ne mën nga ko def waaw léegi bokk na ci wàccaay wala boog ñu ñëw ci nit ki buy nelaw naka la ban melokaan la war a maanaam nit daa war a organiser wu njëlbeenu nelawam da nga ko war a organiser tàmbaliment bi ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ bu daan nelaw da daan nelaw côté ndeyjoor da daan nelaw côté ndeyjoor kon yow mi nga xamante ne da ngaa bëgg a nelaw bul tëdd côté càmmoñ bul jaaxaan waaye bul këpp moom moo gën a garaaw nee nañ tëddinu seytaane la bul tëdd comme këpp nii ni ñu war a nelaw mooy côté ndeyjoor mooy comme nii boo demee bëgg nelaw ñi ngay tëdd te boo demee bay tëdd nag dañuy bëgg sa loxo bii nga teg sa loxo nii kon booy nelaw yéen bi sallallahu alayhi wasallam nii la daan nelaw nii sa loxo bi nga teg ko fii boo defee ñaan yi ma la waxoon ba pare nga wax allahumma bismika amutu wa ahya comme yooyu bokk na ci xeeti nelaw yi nga xamante ni mat naa bàyyi xel départ bi moom organisé ko amaa lay tabax ci gannaaw moom yàlla xam waaye est-ce que xamante ne moom njëlbeen nga mën naa organisé boobu mais la ca gannaaw mi surtout ñi nga xam ne dañoo xaw a tëri buñ tëddoon ci kaw lal bi sax bu ñu yeewee ca suuf la ñu fekk seen bopp ndax sa yëg-yëg comme nga nekk ko fi moom yenn saa yi sax mu tëddee bopp bi féete nii waaye bi mu ñëwee bopp bi fële la féete yooyu moom nit ki amu ci benn kii kon loolu tamit mat naa bàyyi xel kon Yonent bi tere na nelaw di këpp boobu moom moo gën a danse moo gën a war a moom la ñu war a gën a wattandiku ndax kat Yonent bi nee na xeetu tëddin boobu yàlla da koo bañ yàlla da koo sib kon bu leen ko def bokk na ci nit ki buy nelaw yi mu war a def mooy lan yi lay dimbale ngir nga mën a nelaw yoo xamante ni mucc ayib la mooy na nga fay làmb yaakaar naa nelaw balaa neex moom faaw néeg bi day lëndëm bëccëg gi sax nit ñi buñ koy nelaw dañuy tëj bunt yi wàccee rideau yi ngir maanaam am image su guddi gi ndax guddi gi gars yi dañuy yót làmb mana boo yee fajar moom bokk na ci stratégie bi ngay def ngir gars yi mën a yeew ngay tàllam da nga ko nii rek bàyyi ko noonu ndax dana leen xaw a déranger tuuti ngir ñu mën a yeew mais boo ko fayaatee rek dañuy xëccaat mbàdd yi ni ki noonu bokk na ci lii tax nelaw nga mën a am nelaw yu dal mooy na nga arrêté lépp loo xamante ne xeetu son la boo xamante ne dafa lay déranger léeg-léeg sax nit ki diglu son moo koy dimbali ci mu mën a gaaw a nelaw mais da nga koy wàññi dañu sax bokk naa ci gaa yooyu man noonu bokk na ci li ma dàq nelaw mooy waaye dama koy wàññi ba mu kii nag kon yooyu bokkoon ni leen ciy dimbali yow mi bëgg a nelaw na nga simmi sa yére surtout yére yi nga xamante ne day diis waaye nelaw suñ bi tegale ba kenn xamul looy nuru nelaw yi du neex nelaw balaa neex rek nga sol ngàcc waaw boo gisee waxtu nelaw gaa yi sol ay ngàcc ñi wala yére yi wax loolu jib dangay am li wa def sa bopp dangay bërëngu ni mu la neexee fu la neex ngay kii dara du la kii mais boo solee yére yu rëy yenn saa nga bëgg a bittër ni ko côté càmmoñ sax yére yi kàll
kon dafa bokk ci système bi na nga sol yére yoo xamante ne yu woyof du futtee ko nag yaramu neen déedéet loolu baaxul wala simi sa mbuum mi ndax yi dox ci suuf yi di mataate buñ la jekkoo ñu yàq say nelaw booy nelaw tamit na nga toog ci na nga nelaw barab boo xamante ne bu dal lay doon barab bu xaw a féex tuuti xaw a am aération comme surtout boo xawee tàng nii nga ubbi fenêtre rek comme yooyu yëpp dala ciy dimbali fekkente da ngaa lekk nag avant ngay nelaw comme niñ koy defee daanaka ñu bari ci ñun surtout daara yi dañuy reer ba noppi dañuy reer rek tëdd loolu dansé la bëri waa na muy fàtt nit dañuy bëgg boo lekkee ba na balaa ngay nelaw nga dox ay jéegi doonte 30 minutes la loolu sax daa ëpp doonte 30 jéego la wala fukki laaya luy tolloo wax diggante boobu loolu tamit baax na juróom-ñetteel ba nit bu nelawee ba yow luñ ko sant ndax da ngaa war a jékki-jékki rek na ñokkat déedéet buñ la yeewee ba nga ne nii jàngal ñaan bi alhamdulillahi allazi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur santal yàlla mi nga xamante ne moo la jox nelaw yii sant ko dégg nga ne cant ñeel la yàlla mi nga xam ne moo ñu dundal ginnaaw ba mu ñu rey ba noppi gis nga baat ba ma waxoon moo ñëwaat nii yow yàlla yaa ñu reyoon ba noppi dekkalaan ñu kon nag ñu lay sant ndax teral nga ji yow donc yaa ngi ko defal boo jamanee teg laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim boo yeewoo boo mënee wax lii baax na buñ la yeewee nag bul ne ñokka rek jug bul ne nii ñu yee la nga ne ngeen nii rek përëx déedéet buñ la yeewee li nga war a def ñu toog tuuti xale lan moo waral njël gi boo yeede da ngay wax a wax ba wége de maanaam loolu faaw ñu comprendre xam ne daa bokk ci yëf yi ndax dañ ne nit mënta yeewu rek na ñokkat bu ko defee mën naa am problème yenn daa gis ko am dañ koo yeewu muy yàkkamti bu jógee rek mën naa daam te kenn du ko laal ndax dañoo wax ne maanaam deret ji daa war a fonctionner waat ba àggaat fa mu war a àgg kon faaw nga may ko ab diir bu dee loxo yi mu dem mu àgg ci baaraam yi boo dooree yow nii bu bëgg a def nii sa loxo bi du am doole jug ndax lan deret ji moo fa nekk bàyyi ba deret ji pompe ba mu àgg bu dee tànk yi kazalika moom kon yooyu ñu bàyyi ko xel bañ koo doy dal booy jug nag nga jug ndànk dégg nga soo ko mënee nga boole waale ci tàllal cër yi mooy fudd moo tax nit ñi gars yi bu ñëwoon yéen yëg a def di fudd tàllalaat cër yi ngir boo ko mënee def ba noppi dooru jug ba tey loolu baax na boo nelawee ba yow kasaare nga defi maanaam fompal nelaw yi defal nii comme defal nii image nelaw yi dañ sa kanam mais bu ñëwee nga jug rek doo xam foo jëm sa bëri day lëndam doo mën a gis dara ndax nelaw yi moo la nërmeel kon nag defal nii ndax bu ñu yeewee gars yi ñu naan nii def nii loolu ci la bokk bu leen ko xeeb juróom-ñeenteel bi xam naa kon benn moo ci bëgg a des nelaw ay njëriñam dafa lay wàccee sa coono yaram waaye tamit dafa lay may ak cawarte mboolem cër yi waaye tamit da lay may ak wér xeeti feebar yi biir yi tamit lu bare dala ciy musal ndax jëmmi nelaw day reesal ak lekk moo waral boo neelee ba noppi gën a xiif ñëpp booy tëdd mën ngaa lekk ba sa biir fees mais boo yeewoo doo gisati dara loolu daa bokk ci njëriñ nelaw dafay sa mémoire bopp bi day tax maanaam bu fekkonte ne lu ñuy notewaay la koy notewaay waat li ñuy tudd entretien wante loolu bu yàggee daw tilim yeeg yooyu mooy dem ba yàgg du mën a dawati mémoire nit ki noonu la mel nelaw yi ci boppam moom moo koy nettoyé ba mu gën a set bu dee lor yi nag nelaw moom baril ga comme niñ ko tënkee woon ku ci ëppal rek mën na laa indil jafe-jafe néewal ga tamit baaxul ndax sa mémoire bi mën naa am problème ci doye di mën na laa yóbbee sax ñàkk wér bëri waa na ku wér ku wér di dem hôpital naan damaa wér yi damaa nangam
fekk ni yow de ay nelaw moom mag yenn saa médecin sax dana la ko wax yow est-ce que yaa ngi nelaw ñaata heure ngay nelaw nangam ak nangam kon ñàkk a nelaw dana bokk ci li jur feebar kon xam naa dañuy jéem a taxalu foofu rek dañ leen ñu ñuy soññi dañuy jaxas rek daanaka li ñu fi wax amul solo ñu ngi jéglu baax lu ci jóg suñu borom la lu ci dëng rek suñu matadi la wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu alaykum wa rahmatullah